مرادي ورغبتي وما زلت أرجوها من الله وحده وإن لم أدر يا منارة عزتي يا كامل الأنوار والأسرار قوس بيدي قدام يا كامل طلعت لنا شمس الهدى كسفت الدجى لمن اهتدى وله الكمال وله الجمال في قدوة لمن اقتدى وله الكمال وله الجمال أبين بدر العلا ذو الهدى أهدي خليفة yaakaar naa ne mën nañu ko xoolee rëbb Cheikh Sidi Hadji Malick waaye mën nañu ko xoolee rëbb Tubaarkalla Cheikh na Tidiane waaye nag mën nañu koo xoolee sax rëbb yonent bi ndax nag tànkam da ko duggoon foo xam ni fa tabaarakalla fi yonent bi tegoon tànkam rek moom sama Xuja Njaay teg na fa tànkam ñoo ngi fekkoon nag Tubaarkalla alal ci liggéey mi nga xam ne tabaarakalla sët na ci kër gi soxna Xadi Njaay mu jur ko Cheikh Moukhtar jur ko kon alaaji Sidi dañ lay laaj tuuti rek tabaarakalla sa maam bi baax tëdd fii nga xam Cheikh Moukhtar mu ngi soxna Xadi Njaay sëriñ sa Xuja Njaay jur ko mi ngi nii toog ku baaxoo la ngi nii ku taxaw la Cheikh Sidi Hadji Malick nii ku taxaw rek alaaji Mansour Si ku taxaw la Sëriñ Babacar Si si liggéey loo xam sa maam tëdd fii alhamdulilah ñu ngi ñaan ñëw di jaar mën nga ñëw suñu maam yi tëdd fii muy ak mbaax ak diine dañu xam ci ñoom waaw ñi nga xamante ni ñoo ñëw ci seen ginnaaw di ko war a roy ci loolu maanaam roy ci ñoom ci ñaanal leen yàlla yërëm leen yàlla jéggal leen loolu la santaane والذين جاءوا من بعدهم يقولون ربنا إخواننا الذين سبقونا بالإيمان ñu ñaan yal na yàlla jéggal ñi nga xamante ni ñoom ñoo jiitu fii tëdd fii. kii maamaat la ci ñun ndax suñu waajuru maam rek la ngor ak diine moo tax ñu nekkoon ñu ñëw toog fii Njawal ñu Njawal soree tali bi ñu soree ville yi ñu ñëw toog fii bokkoon benn dëkk képp moom rek nekkoon fi ak njabootam ba taxoon ñi ko toppoon tam topp ko ngir loolu ngir diine ci kon tam ñi fi des daal liñ leen ni dénk di leen ko baaxee mooy ñu jéem a roy ci seen i baax di fonk diine fonk jaamu yàlla fonk liggéey fonk ak mbokk surtout loolu yàlla ñu yàlla boole defal yàlla nañ ñu fi yàlla yàggal ñu yàggalee na ñaanal
seen barsàq yàlla nekk noflaay ak leer ak mbooleem ñu tëdd rek ci seen ginnaaw wala ci seen kanam. yàlla mën na yàlla di leen sant tam suñu nijaay ak ak ñi nga xamante ni ñoom la àndal ñoo fii di couvrir ñu baaxul. yal nañu yàlla defal jàpp ñi fi ñëw ñëpp yàlla ñu ñëw ci jàpp leen waat ci jàpp yàlla jàpp ci réew mi ak jërëjëf Abdoulaye Ndiaye mi nga xam ni ak xalifaam yàggul waaye neex na lool moom mii moo mujj a yor xalifa ak Serigne Samba Khoudia Ndiaye ginnaaw bi magam ju baax ja fee nu jógee nee di Cheikh Mokhtar kii mooy Cheikh Abdoulaye Ndiaye mi nga xam ne moo mujj a yor xilaaf ak Serigne Samba Khoudia Ndiaye bi fi jógee yàggul waaye neex na lool fa tabarakallah macha allah xilaafaam yàggul waaye neex na ñu ngi ñaan si yàlla fi mu tëdd yàlla na xitaa jëna bàyyi Serigne Mokhtar ak Amadou Borom Daara ak Alaaji Baar ak bi Baag Maas fa tabarakallah ak Baj ak Cheikh Mbacke ñoom ñooñi la am ci góor fa tabarakallah di gërëm tabarakallah xalifaam ba Serigne Mokhtar mi nga xam ne ko duppee Serigne Mokhtar Ndiaye magam bi baax ja mi nga xam masaana war fas tabarakallah ba Abdoulaye Ndiaye mi day téye ci genn fas bi daan ko santu kon lu mu am moom la ñoo ngi jaajëfal ASB di jaajëfal tabarakallah mi tuy di jaajëfal Aliou bi nga xam seen doom la mu yabal ko ci jaw bi macha allah mu bu baax a baax a baax nga xam ni tabarakallah ASB tabarakallah moo ko ñaanal ko di ñaanal benn TV fépp télévision bu nga xam ni egg na fa ci àdduna yàlla fa benn TV egg ci barke Serigne Samba Khoudia Ndiaye ci barke Cheikh Mokhtar bi ñu jóge ci barke Abdoulaye Ndiaye mi nga xam ne fa la ñu jóge waaye ñoo ngi jëm fan ci góor gi nga xam ni fa tabarakallah moom Cheikh Sida Ji Malick yabaloon fii 1917 tabarakallah yabal ko ni ko demal ca ron neew ga bi ñëw fi woowu dara amuloon fii mu sanc ko fii 1917 dund fii lu ma téeméer ak fukk lu ma sa ñaan yàlla dana ko am ñoo ngi àndaloon nag jëm ci barabu Serigne Samba Khoudia Ndiaye mi nga xam ni Cheikh Sida Ji Malick moo ko yabaloon fii mi ngi tëdd fii ay doomam nag ñoo nekk nii Serigne Mokhtar moo nga nale waaye kii mooy Abdoulaye Ndiaye ñii fi nekk nag fekk ñun ñooy jigéen ñi tabaarakallaahu di soxna yaa ami Jóob wa tabaarakallaahu masha Allah ñoo ngi nii ñoo ngi jëm fan nag ci xabru Mame Samba Khoudia Ndiaye mi nga xam ni moom Cheikh Sida Ji Malick. waaw asalaamaaleykum Aliou Bey jërëjëf Aliou Mbaye ñoo ngi nag fii ci xabru Serigne Mokhtar Ndiaye mi nga xam ni fu njawañ egg rek moom moo ko fa eggale doom ci maam Serigne Samba Khoudia Ndiaye moom mi nga xam ne Cheikh Sida Ji Malick moo ko joxoon digal fii mu ñëw fii ci ron néew gi tabarakallah masha Allah kii fi tëdd nag ni ku taxawoon ak yàlla la waaye ni ku taxawoon ak diine la waaye ni ku taxawoon nag Alaaji Mansour Bal xaw mi tabarakallah masha Allah kon nag fii ñu nekk mooy xabru Serigne Mokhtar Ndiaye sunu Serigne bu baax di Serigne ci Aliou Mbaye bi nga xam ne moo fi yebal mais diwi ji ñu ngi fekk wax par bu baax tabarakallah masha Allah ñu nag xamul kenn ku dul jëmm ji ndax nag moo nu jokkaleeg Cheikh Sida Ji Malick moom it fa tabarakallah bàyyam ba Serigne Samba Khoudia Ndiaye moo ko jokkale woon nag Cheikh Sida Ji Malick moom nag lenn ci yëfam ci Alaaji Mansour Bal xaw mi la ko jëlee Alaaji Mansour Bal xaw mi mooy bàyyi Babacar Sy Mansour bi nga xam mooy xalifa tarixa Tijaani Chérif radiyallahu anhu ñoo ngi ñaanal kii fi tëdd Cheikh Mokhtar yàlla ko sama borom yàlla yëg ca matt ba yi gën a kawe ñooy gërëm ñu fi teew ñëpp di gërëm Aliou Bey di ñaan ci yàlla Mbéyeen TV ji yàlla na ko sama borom def muy télé yu bare ak yu mage ci àdduna ñoo ngi nuyoo ASB yi nga xam ni moom ma fi yebal tabarakallahu Aliou Bey mi man mi di Abdou Aziz Mboub bokk ak Aliou Mbaye mi nga xam mooy jarbaatam ñoo bokk baay sunu baay nekkoon fii daan sosi fii Aliou Mbaye baay Dudu Mbaye daan sosi fii baara bu sama baay daan sosi fii nu taxaw nag ñoo ngi ñaanal ci ASB yi yàlla ko yàlla defal jàmm yàlla ko yàlla may fa nu gudd ñoo ngi ñaanal
Mbéyeen TV gi nga xam ni moom la yow fii ci Ndiawane Ndiaye nga xam ni ndigal moom la amoon fii ci Ndiawane muy dëkk Cheikh Tidiane Malick dëkk Cheikh Ndiaye dëkk Cheikh Moutar dëkk Baye Ndiaye fu télévision yi nekk yàlla ko nekk jërëjëf asalaamaaleykum. ñu jëm si naan kon bu ñibbee bàyyi fi taw bu baax bii ma ànd ak soxna Ndiaye mi nga xam ni dañ ko dëkk Massata Ndiaye fa tabaarkalla mu bokk si kër gi di soxnaam ñu jógee tubaarkalla Parcelles ñoom ñëpp ñu ñëw di màggat seen màggalu maam nga xam ni moom la Cheikh Seydi Hadji Malick joxoon ndigal 1917 tubaarkalla muy dox di rogalaat ba Cheikh Mokhtar Serigne Mokhtar dem bàyyi ko sëñ Ba Abdoulaye Ndiaye yàggul waaye neex na ndax fa tabaarkalla Ba Abdoulaye Ndiaye bi mu yore xilaafa gi lu bari dafa rotaat ci njaboot gii bi mu demee Makka fa tabaarkalla daf ni bu mu ñibbee Sénégal moo fa demee def bakkat yàlla naa ñibbi àjjana mooy borom photo bii fa tabaarkalla mi ngi nii jóge woon Makka jur soxna mi jur soxna Xadi mi ñoom Bàccak ñoom Amadou borom daara ji fa talaat ñoom Bachir ak ñoom Papa Ndiaye ba ñoom Cheikh Mbacke ñoom Baara ñoom Mbacke ñoom ñëpp njabootu Baye Abdoulaye Ndiaye gi la kon bu ñu fi egg see fii si gàmmu gi ka Mbéyeen TV nekk Dakar ASP bi moom ko Aliou Mbaye fay télévision bi ñu ne na couvrir gàmmu gi yëpp wër na ci kër Serigne Sepp tabarkallaahu fii ñu ak si nag mooy Serigne Mokhtar moo la duppee Serigne Mokhtar doomu Cheikh Abdoulaye Ndiaye bi nga xam ni moo jël ak njuróolem jëndee ko hôpital bi Serigne Mokhtar loo xam ci gàmmu gi ak loo xam ci sa maam sos fii ak loo xam ci sa baay baax ba dem ñi mu bàyyi la fi nga des sa rakk te kenn jooyu Serigne Abdoulaye Ndiaye bisimilah Serigne Mokhtar. am nga jël mën nga jël ngay lépp waaw li ma war a wax xam ne ko lépp ah jërëjëf Serigne Mokhtar kii toog nag day nit ku baax xilaafoo baayam mu demee Makka bi mu ñibbisee mi ngi ma fekk ma toog fii ndeysaan ci rëblatu bi yaayam cëg mu ne ma Talla Ndiaye soxna may ma ne ko jenn mu ne ma yow yow day ba ma wàccee yoo laajte la woo la nga ne yaa ngi sama woon nag dama la ne man day sama xol sedd na léegi moom bi mu nga xam ne bi da nga am dem na Makka loolu yi nga wax dafa wax ne bu ma naree del si Sénégal di def benn bakkaar yàlla naa faat la ilaha illallah ma ne ko sëñ Ablaye waroo ko woon a ñaan mu ne ma ñaan naa ko ba noppi ma ne ko waroo ko woon a ñaan mu ne ma ñaan naa ko ba noppi la ilaha illallah kon nag sëñ Ablaye moom wàcc na kii fi des nga xam ni da nga am tey mooy xalifaam ndeysaan kii di doomam ju jigéen wallahi di di soxna mii soxna Ndiaye wallahi ku baax fégal na magam ji wallahi asim ndax daayira murit bi nga xam ne bii keroog bi ci sëñ Ablaye Ndiaye di dugg daf leen a xamal ni leen yéen murit yéen a reyu làmmiñ maa ngi dugg ci seen daayira bii waaye danaa leen xamal ni leen balaa ëllëg ngeen naan sëñ Ablaye daa dagg daa def nangam ak nangam day lu baax rek ma dugg ci mooy daayira bii may taxaw tey ndeysaan ndeysaan kii itam nga xam ne bii da nga am mooy doomam tey nga am di soxna mii soxna Ndiaye ci lu daayira bi dara ak doomam ji ak magam ju tedd ji toog wallahi kon nag sëñ Ablaye moom ndeysaan wàcc na wallahi yàlla na xippee àjjana amiin ya rabbi yow yaa ko waxal sa bopp yàlla na xippee àjjana yàlla na xippee àjjana ndax sëñ Ablaye bi nga xamee ni bii da nga am woo na ma ñëw dama ni Talla Ndiaye damaa bëgg ku ma jàppale ndeysaan ma ni ko sëñ Ablaye nu ma lay jàppalee mu ni damaa bëgg bu gàmmu gi desee ñetti fan nga ñëw bu ma ñëwee mu jël caabi yeeg nag yeeg ndeysaan pompiteer bi ci dem lépp ni ma Talla Ndiaye bu baaxee yow bu bonee yow wallahi ma di ko xool daal ma ni ko sëñ Ablaye mu ne ma ni ko sama dund ci kaw suuf bu ma la naree yàqal dara yow na yàqu wallahi mu ni ma Talla Ndiaye boo ma yàqaloon lu toll ni deedeew bee danaa la ko wax kon nag sëñ Ablaye wàcc na doomam yii itam wàcc nañu ndax fonk nañu ma ku ma ci waxal nga ni dama lay xoole sama baay loolu rafetal na ci kaw lalam bii laa fanaan ndeysaan masha Allah te sëñ Ablaye boo ñëwee dañuy génne bi jox la ko toog na ba yàgg da nga am mu gént ni man day Talla damaa gént Samba Khoudia Ndiaye tëdd sëñ Matar Ndiaye tëdd nee na ma tëdd ci suuf la ilaha illallah ma ne ko sëñ Ablaye sa gént gi baaxul de baaxul de moom baaxul waaw waaw teg ci da nga am lu war a juróom-ñetti fan mu wuy ci suuf ndeysaan bopp defu dara da nga am lu dul sant wallahi sant doom njaboot gi sant ñëpp jërëjëf ki nga xam ne kii mooy soxnaam si itam
di joor ngeen fu ma taxaw mu teral ak son seen yaay di wax doom yi di ma teral ñëpp di ma teral Masha Allah. man daal dee tab bi àjjana ñu fay ma rek moo ma dese man jërëjëf Baye Talla jërëjëf kon dañuy laaj soxna Ndiaye mi nga xam ni jërëjëf tey yi doom la joo xam ni fa tabaarakalla du ñu woon jigéen tabaarakalla jàppale xalifa bu baax bi jàppale magam bi soxna loo xam sa bisu baay bi loo xam sa bisu mag bisimilah soxna bismillah macha allah. di nuyu xalifa yëpp di nuyu sëñ Mor xalifa Ndiaye. ndeysaan ndeysaan maa ngi nuyu ñëpp. waay waaw bis bu ne moom macha allah. ndeysaan ñun moom dañoo judd rek fekk. wallaay dëgg la Ndiaye waaw ñu topp na suñu waajur bi. wallaay Ndiaye sama ñëpp lu mu daan def rek. ñu ko def di nuyu sëñ xalifa papa. macha allah. jërëjëf sëñ Moussa sa papa taxawoon rek moom la taxawoon. taxaw na fa kon ñun moom dañuy topp ci ginnaaw. sa papa taxawoon na fa waaw bu nee waaw ñu ne waaw bu nee déet wallaay dëgg la dëgg la amuñu ndigal pour def loo xam ne ñëw ñu def. dëgg la su Ndiaye def la dañuy def rek su dëgg dee la bàyyi Ndiaye sang jërëjëf loolu rek lañ ko jërëjëf Ndiaye ñaanal nag fan yu gudd ak wér gu yaram. amiin yaa rabbi amiin di ko ñaanal ñëpp nag. amiin yaa di ko rabbi ñaanal taalibe yëpp. amiin di ko ñaanal sama yaay ji toog. dëgg la waaw di ko ñaanal ñu baara sama rakk yi sama jërëjëf Ndiaye dugg nañ ci barab bi sànq dugg nañ ci barab maam Samba dugg sa barab bu Baye dugg sa barab bu sëñ Maxtaar waaye dugg sa barab seen yaay ji ak yaa Abi Diop def nañ caméra bi bu baax kii as bii moo ko fi yebal Aliou Mbaye jarbal la ci as bii kii di Aliou Bey mu yebal ko fi ni ko maa nga Italie waaye noonu couvrir gàmm gi yëpp boo demee na nga ànd ak Abdou Mbour ku fa dim sëriñ de sëñ Samba Khoudia Ndiaye na ko dëpp caméra bi ñu caméra ko ndax nit ku ma fi waaye dama bëgg gàmm gi dara bañ a ci rëcc loolu moo war a suñu ndàkk yi ñu ji ay taalibe sawar ci lool ñoo ngi nuyu soxna bu baax di nuyu Ndeye Khady di nuyu Cheikh Mokhtar ku fi ñëw yàlla na yàlla delloo ci jàmm magi taalibe yi ñoo ngi leen di nuyu ñoo ngi nuyu taalibe yëpp santaat yàlla bu baax a baax ndax fii lu fa ñaan dana am ñoo ngi jox kàddu gi tabaarakallaahu Baye Talla nga am kàddu yoo wax ci sëñ Ablaye rek tabaarakallaahu su ko defee ñu mën a couvrir dem añi waaw jërëjëf sëñ Ablaye wax ci yomb na lool ndax sëñ Mokhtar Ndiaye La ilaha illallah la ilaha illallah la ilaha illallah la ilaha illallah jërëjëf Serigne Mor xalifa bi ñëw na xalifa nag bu ñëwee rakkam yëpp moo leen leen fee fekk waaye fekk na fi Alaaji Paap fekk na fi Sëñ Babacar fekk na fi Sëñ Daouda ak Sëñ Aliou La ilaha illallah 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 la ilaha
يا